li ci yéenekaay yegg si nañ ci xibaaru yéenekaay Walf Quotidien lañ koy doore jëm ci wàllu modernisation mu soxal administration bu Sénégal Ousmane Sonko premier ministre wax na ca jàpp ne nguur gi jóg na ngir fexe ba googule administration mu méngoog jamono tolof ya ko tënk daanaka ñu mun koo teggi bëgg nañ daal mu doon administration boo xam day gën a jege askan wi ne ci soxlay askan wi premier ministre moo ni waxee yéenekaay bi di 24 heures ne déggal na ko démb gis na ne administration bu Sénégal sooxe na lool ba tax na bëgg nañu ñu assainir ko fexe ba tamit la ko gàkkal ñu mun koo dindi fexe ba suñu administration bi la ne ci soxlay askan wi ba kenn ku ne ci askan wi mun cee gis sa bopp moom premier ministre moo ko xamle ci ndaje ga mu amal démb mu ngi ci 24 heures yéene kaa bi di yor gi ne bu weesoo sax wàllu administration bi premier ministre Ousmane Sonko àdduna ci wàllu transport bi jàpp ne daanaka naka sudul noonu ga ca am daanaka ci wàllu transport geek ñi nga xam ñoo dul sàmmonte code de la route jot na nguur gi jël ci ay matuwaay premier ministre ne jël nañ ci ay matuwaay yu mat sëkk ngir fexe ba yoonal am ci tali bi fépp foo xamante ne askan wi ñoo ko moom war fa doxi ak seen tànk bëgguñu benn yoon mu am lu leen bunduxatal rawatina tamit dawalin gi jaar ci yoon bokk na ci càkkuteefu ki nga xamante ne mooy premier ministre Ousmane Sonko yéen a bi di Le Témoin xewu tali assemblée nationale Mbaye Dione moom bëgg naa dégg honorable député ba tax na gannaaw buñ ko falee bees député ci assemblée nationale mu jéem a sax tekki ndombol tànkam la mu yoroon ci ab banque jiite woon ko tey ji bëgg naa sax ci poste député ci assemblée nationale Le Témoin xëy duñu dégtal ñaari syndicat yu am doole ci wàllub BTP ñoom jot nañoo ñaxtu bu ñu sukkandikoo ci seen président Omar Ndir ak Abdelkader Ndiaye gis nañ ne ba fii daanaka BTP bu Sénégal mu ngi dund jafe-jafe bëgg nañ daal nguur gi gën a fulaal li nga xamante mooy secteur privé bu Sénégal préférence nationale la ñu bëgg ci jamono ji ngir fexe ba cëru ci ay chantier ak ay marché yoo xamante ne Sénégal am na ko mu ngi ci yéenekaay bi di Le Témoin yéenekaay bi di L'Observateur xëy di ñu dégtal njiitu réew ma woon di Macky Sall mi ñu tuumal ne dafa denc ci ab compte lu lim bu takku ci ay milliards te loolee dara amu ca ba tax na njiitu réew ma woon Macky Sall ne dootul bàyyi mukk yenn yi ñu koy teg ci ndoddam diggakal deram ba tax na kalaame na ala xam porté na plainte contre X mu ngi ci yéenekaay bi di réew mi quotidien yéenekaay bi di Source A ne kii di Omar Diagne Cheikh Omar Diagne ñii di ay setu tirailleurs yi ci porté ko plainte la ñu jëm gannaaw kaddu yu tegginewul yañu ne moom la yëkkati jëmale ko ci tirailleurs yu Sénégal mi mu ne daanaka koppar rek moo leen ñoroon dañ doon xeex seen biir di xicoo koppar ak yeneen defaluñu du tax ñu leen di sargal te moo ne de Source A ne yàggul dara njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jot na sargal yooyu le tirailleurs yu Sénégal fii ci Camp Thiaroye yéen a bi di Point Actu jàpp ne kaddu Cheikh Omar Diagne wute lool ak ay kaddu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye le Point Actu gis ne Cheikh Omar Diagne daanaka waxaat na musiba daanaka fakastaluwaat na ci kaddu yéenekaay bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk ndax dafa gis ne ay tirailleurs yi ay traître lañu daanaka yeewuñu ñu leen di sargal ak di leen sagal koppar dong moo leen ñoroon yéenekaay bi ne moom la kii nga xamante ne mooy directeur des moyens généraux bu présidence de la république xamle moom Cheikh Omar Diagne waaye nag Cheikh Bara Ndiaye depuis jot na ko weddi xamle ne tey dañoo war a sargal suñu tirailleurs yooyu le ni ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye defee yàggut kenn war a ko gàkkal wala boog di ci wax leneen mu ngi ci yéenekaay bi di Point Actu ci xëtam bu njëkk yéenekaay bi di L'Évidence mu ngi ñu dégtal lu aju ci wàllub daanaka passeport yi ak jafe-jafe yi ñu ne moo ci am ba tax na secrétaire général secrétaire d'État des Sénégalais de l'extérieur jël na matuwaay ngir fexe ba lépp lu soxal wàllu passeport yi askan wi mun ko jot ci anam yi gën conseil sénégalais des chargeurs COSEC njiit ma Ndeye Rokhaya Thiam ma ngi cay béy waaram ngir fexe ba googu lépp kërub liggéeyukaay mun a jëmmal lu bëree bëri ci réew mi yéen kaa bi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne mooy kaso yeeg seeni feesaay tax na nguur gi jël na ay matuwaay ci jamono ji ngir fexe ba itamit mandat de dépôt yi ñu xoolaat ko loolee mun naa doon lu yolomal kaso yi bokk na ci bu ñu sukkandikoo ci dogal bi nga xamante ne nguur gi bëgg na ko jël yéen kaa bi di Turbine mu ngi ñuy dégtal feetu fin d'année ci njeextalu 2024 ñu bëri di ci feetu yéen kaa bi ne nag dina bëri xumbeel naam waaye nag la koy gàllankoor mooy pauvreté gi ndóol gi nga xamante ne na ci réew mi ba ñu bëri ci askan wi daanaka seen koom tollootul noonu
feetu bégal seen njaboot dina leen jafe lool mu ngi ci yéenekaay bi di Tribune yéenekaay bi di L'Observateur ne kawteef am na ca Ngor Almadi ab daanaka bërëb goo xamante ne ñu bari am na ñu fa jot dugg yéenekaay bi ne hôtel la woon waaye nag waaja def ca place woon ay caméra de surveillance te kenn yëgut ñu bëree bari nag dugg nañ fa ak seeni coro jaxasoo ga na mu demee lépp waaja mu ngi ko doon teg ay gët yéenekaay bi ne ay téeméeri vidéo la ca waaja yor ci jamono ji lam ci jublu woon mooy fexe ba képp ku ca dugg ànd ak ka ngay àndal ñu fexe ba itamit xool noo cay demeek nam lay mbir yaak na muy tëddee yéenekaay bi di L'Observateur gis ne kawteef la ci jamono ji loo xamante ne yëngalaat na Sénégal ci njeextalu atum 2024 cybercriminalité nag jot nañ ko teg loxo ci jamono ji ngir mun a amal gëstu enquête jëme ci moom ci yooyu les vidéos ñu bari nag ca ña fa dugg jot nañ leen caa xàmmee yéenekaay bi di L'Observateur moo ñu ko yëggee fu ñu jeexalee Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak lii bàyyi koo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di wéyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyi ko moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit ki waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man